jàngat ci ni nga ubbee mooy ñu bokk diine l'islam bu ñu amee problème kenn moo ci perte mooy l'islam kenn du si gagné dëgg la kon li si gën mooy ñu fexe ba yéwénal seen diggante kon ñu ngi alhamdulilah sant yàlla ba yéwénal gi am ci parce que l'islam rek si perte kenn du si gagné mais jàngat bi ma si am mooy ci ni nga ko tuddee ci docteur Ahmed Lo di borom xam-xam ak kuréel bi nga tudd muy daayira boo xam ne xuddaamul xaddim la am naa ci jàngat boo xam ne benn bi day dellu ci ñi ànd ak docteur Lo beneen bi dellu ci waa xuddaamul xaddim xam nga ñun Sénégal ñun tasawuf ñun ñi gëm affaire tarixa amuñu problème mu keneen ñëw di ñu diingat musuñu am problème boobu. dëgg la loolu te loolu dafa ànd ak kii bis depuis ba mu sosoo ba léegi. ok ñun musuñu am problème boobu. fi nga koy xamee mooy. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala mujj dundam. téere bi mu mujj a defar mooy Ifham Munkirul Jaani ginnaaw Kifaayatu Raaxibiin. déglu ni mu tuddee Ifham Munkirul Jaani. maanaam tontu ak wedam loo. ak yay ak noppiloo. kii ñëw di weddi affaire tarixa ak affaire tasawuf kon ndeke Seydi Hadji Malick ba muy defar téere boobu jiitu na ganeek àdduna docteur Lo. dëgg la kon ñoom xamoon nañ ku ñëw fële ñëw di leen critiquer. dëgg la ba tarix Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sax li ñu lay wax mooy dañ naan la wëlii la boo xam ne mubtalan bil inkaar dañ koy nattoo ñi di ko diinga di ko critiquer kon ñun tasawufu Sénégal ñun wàllu tarixa amuñu problème ci ku ñëw di ñu critiquer Seydi Hadji Malick defal na si téere te boo demee ci Ifham Munkirul Jaani ña Seydi Hadji Malick di tontu te ñiy critiquer tasawuf la ñu yàq daru tasawuf teg ko ci kaw daru tasawuf docteur Ahmed Lo ñi mu ko def si téereem ba loo gën a garaaw kon amuñu problème mu ku defar téere di xas tarixa parce que loolu ak tarixa ñoo ànd dëgg la bi si desit mooy docteur Lo téereem bi mi ngi ko defar ñu ngi génn 96 dugg si fii Sénégal 96 su ma juuma si daj wala 98 mais ba mu dugg see boroom xam-xam yi dañoo toog def si ay débat Cheikh Ahmed Tidiane Gaye defar si téere tontu ko Sidi Lamine Niass def si débat ñi daal si waxtaan ñu tontu ko ci wàllu xam-xam affaire jeex na kon amuñu problème ak téere bi amuñu problème ak téere bi mais lan mooy problème bi ñaar la dañ koy partage ñoom ñaar seen diggante benn bi day dem si docteur Ahmed Lo benn bi dem si Xuddaamul Xadim première bi mooy ñun waa tasawuf ñun nitu tarixa daf si am ñoo xam ni dafa am ay quelques minorités yoo xam ni dafa am lu ñu jógtee mooy terrorisme intellectuel terrorisme intellectuel mooy ku jóg bëgg a wax alquran wala bëgg a wax hadis wala bëgg a wax lu leer te ñu jóg rek victimiser seen bopp dañoo bëgg a doyal wala ñoo bëgg a nàngam bëgg a jóg dal sa kaw te façon bi ñuy dalee sa kaw di façon boo xamante ni àdduna léegi dépassé na ko maanaam gis nga kii doole àdduna léegi dépassé na ko dëgg la ba si boo xoolee réew yi am doole sax geereetuñ geeru arme preuve bi mooy Amérique nekk na Afghan pendant 20 ans di guerre arme perte la si def bu mujj retiré waat dëgg la léegi li ñuy geere léegi mooy communication ak xam-xam la ñuy geere mais jël xeer ak yat ak paaka ak jaasi kenn geereetu ko dëgg la kon boo nekkee koo xamante ni xëy na moom mi ngi lancé ay message di wax te nga gis ni message yi muy lancé wala yi muy wax arrangé wala dara mais jëlal même méthode boobu lancé say message lancé ci xam-xam mais pas nga jël force ak doole utiliser ko bis boo ko defee rek day yàq dëgg la kon foofu erreur la ci suñ côté ñun ñaareel bi boo ñëwee ci côté ñi ànd ak docteur Ahmed Lo mooy critique il faut mu am man nangul naa leen ñoom waa ñuy woote seen bopp wax salafiste wala ibaadu nangul naa leen ñuy critiquer parce que dafa war a am critique dafa war a am dañoo war a critiquer buñ gisee naka su dul noonu wala lu leen neex wala neexul nañ critiquer wax ko nangul naa leen ko mais li ma leen dul nangul benn point la mooy ñoom ñu jàpp ne ñoom rek ñoo tegu ci l'islam kaneen ku dul ñoom safara nga jëm loolu du ma leen ko nangul ba yomal xiyaam wala keneen ku dul ñoom yéefar nga kaneen ku dul ñoom yéefar nga kooku ma du ma leen ko nangul nga wax ni docteur Lo woote na grand théâtre jàngat bi ma si am xam nga ban jàngat la
waxoon naa ko 2009 mooy doog a ñibbisi. jóge Égypte. man leen jamono yii nii. ibaadu yi ñi mu ñoo wax ñi mu ñoo woote ndax amuñu fit. bàyyi nañ média bi. bàyyi rajo yeeg télé yi. wàcc sur le terrain. wàcc sur le terrain. di tabax ay jàkka. di tabax ay internat. di tabax ay école di tabax ay université. jege population bi. di leen jàngal di leen dimbale di leen gasal teen di leen nangam. pendant 20 ans 25 ans 26 ans. ba am résultat ba structuré bu pare. génn wane boppam. parce que maanaam loolu lañ doon togg mi ngi door di ñor ba très bien docteur Lo bi mu ne cëpp Sénégal téere bi ñëw am coow wax ji bëri gisoo ko télé gisoo ko rajo. dafa retiré wu. nekk ci roqam wàcc sur le terrain. di defar base am. ak ay propre moyen ak ñi koy jàppale. ñi ko financement bi tabax ay jàkka. tabax ay école tabax ay internat former ay nit jàngale mu nag tas leen ci Sénégal ñi yor idée boobu di dem pendant 25 ans ba garab gi jébbi. te booba ñun ñu ngi toog di seetaan mi ngi mel ne nga romb benn waay buy ji. buy duut nga di ko reetaan muy ji nga di ko reetaan. muy baara nga ba xëy di góob nga ni ko doo ko fi góobi. waaw léegi nag docteur Lo nag xam nga bi muy woote grand théâtre léegi média yamb na mënoon na toog saalam. wax message am. dëgg la lancé ko. parce que ñëpp a si jot. dëgg la mais déedéet. lu tax mu woote grand théâtre daf leen bëgg a wan ne. li olof di wax naan nit ki bu la màttee nga siiñ ko mu xam ne am nga ay bëj. am ngay bëj dëgg la. très bien dafay mobiliser mbooloo wan leen ne leen nii laa toll. maanaam parce que communication du wax kese. dëgg la fait ak communication la. fait ay communication dëgg la. dajale mbooloo boobaa wan ñaar da ci am. premièrement dina wan ñi ko doon menacer. ne leen mbooloo mi ngeen am pour menacer ma. am naa mbooloo ma xam comme woo naa leen ñëw grand théâtre su ma leen woowee def leen la leen di leen ma défendre. dëgg la. benn ñaareel bet mu wanaale état bi ne leen li tax ngeen ragal nitu diine yi mooy mbooloo. pour code électoral mu nit am naa mbooloo ma xam su ma leen woowee grand théâtre mën na leen amal code électoral. comprendre ba. waaw dëgg la ok macha allah. léegi nag li ma si tëjee mooy Sénégal. mooy réew moo xamante ni xam nga yaram dafa war a am anticorps. waaw. yi nga xam ne mooy xeex ak jàngoro yi ba dara du la tëral. réew yaram dafa war a am ay anticorps. am ay antimicrobe. ba microbe bu ñëw mu xeex ak moom. mais ñun Sénégal. bu doon jëmb la. amul anticorps. amul antimicrobe. microbe bu ñëw dañ koy bàyyi mu dugg ba placé ba pare te duñu am médicament. ñu toog di soxam maam jimuñ fi gis dañ koy ji bàyyi ko ba mu saxi ren ba dëgër ñu bëgg koo dàqal te boobu c'est trop tard. docteur Lo ba muy doog a ñëw 98 affaire bi am coow noonu. dañoo toog ñun di yitte woon lan di yitte woo sol suñuy jasneer. toog suñuy kilim. yaa ngi dégg di noos suñu noos doyloo wa bàkkat barke ba. moom mu toog di liggéey ba am résultat. dinaa wax dara de ba tey xam nga ñoom ñi ma wuñ woon wax. mais léegi ñime nañu parce que am nañu mbooloo. est-ce que xam nga ne am na beneen affaire bu gën a garaaw Sénégal te ñu ngi koy bayal te fii ak 10 ans lay feeñ. mooy lan. gis nga docteur ni mu woote grand théâtre ñëpp ñëw nangam. waaw. chiite yi. ñu ngi liggéey boo xam jamono dina ñëw xoolal. ñoom it système boobu lañ jël. déglu ma rek àll bi ñu gaaw. jamono dina ñëw. ñu woote grand théâtre saaga saxaaba yi kenn du si wax. parce que ñi ngi liggéey ci doomu Sénégal yi lu leen gëmee. kon daal mbir mi daal base bi mooy xam-xam samp li nga yor li nga xam ne mooy ndono yi fi mag ñi bàyyi fañ ko tegoon nga gën koo jëmbat gën koo suuxat ngir mu gën a law waaye du toog rek di naan est-ce jeex na te it ñun waa ahlu tasawuf ñuy woote affaire tarixa dañoo war a xoolaat suñu doxalin. parce que mag ñi ñu jiitu li tax ñi gëmoon leen. mooy mag ñi dañoo wàcc sur le terrain. jege population. bëgguñu oto bu rafet. bëgguñu kër gu rafet. bëgguñu soxna su rafet. ñi ngi si jàkka ja. ñi ngi waaraate ñi ngi nàngam. population Sénégal jamono ba buur yi ñoo leen téye woon en otage. population bi dem ba xam ni buur yi dañ leen di nax parce que buur bi luxe lay dund. bu dee doomam toog fi. léegi nag Seydi Hadji Malick maam Borom Touba maam Abdoulaye Niass nangam ñoom bi ñu ñëwee ñi def contraire bi ñoom ñu ñëw sol yére yu woyof wàcc si biir population bi di lekkandoo ak ñoom di nangam ak ñoom di leen waar ñu ne buur yi dañuy nax ñii ñoo yor dëgg ñu wëlbati ko ranger foofu. gis nga nag bu sëriñ si demee nag ba yoraan mbubbu buur yooyu. ba population bi dem ba sonn si. bu ñu gisee docteur Lo mu wàcc sur le terrain Ousmane Ndiaye mu wàcc sur le terrain di wax aaya di wax hadis di sol yére bu woyof yor oto bu nang ma kanam nit ñi dañuy ranger wu foofu nga am problème. dëgg la macha allah jërëjëf professeur xam naa foofu laay yem.